asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey dañ leen ñëwaloon ànd ak ki nga xamante ni mooy xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ca Fès mu ñëwoon tey fii ci dëkkub Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi ziar si ñi nga xamante ne ñooy waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour joxe ndigal boole kook Serigne Mansour Sy ibn Cheikh Alhaji Abdoul Aziz mbokk mi ngi noonu nag ànd ak doomam bi tedd Serigne Moustapha Sy ibn Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ñu ñëw nag di visiter fi nga xam mooy jumaa ji nañu ànd ak moom ci visite. بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة